mooy ci li ñuy wax hiérarchie des normes loi bi féete kaw loi yépp ginnaaw constitution bi bañ na ko ba dañuy wax ne loi organique li ko tax a jug mooy compléter constitution bi dafa am ñaar yoo xam ne il faut que ñu séparer ko lan moo tax ñu war a dissoudre assemblée nationale ak ni ñu dissoudre assemblée nationale fekk mi ngi nekk en session extraordinaire boo xam ne président de la république moom moo ko convoqué ñaar yooyu noonu il faut que ñu séparer ko pour li ñuy wax mën a leer ci kanamu sénégalais yi ñuy suivre li jiitu mooy lu tax ñu war a dissoudre assemblée nationale dafa am ñaari fondement bi ci jiitu mooy yoon moo ko maye te ci yoon la tegu ñaareel bi mooy légitimité maanaam li nga xam ne moom mooy yoon ci kanamu askan wi nii la waroon demee te dinañ ko démontrer point par point suñu nee assemblée nationale dañu ko war a dissoudre parce que effectivement article 87 bu constitution bi rappelé nga ko moo may président de la république mu dissoudre assemblée nationale benn condition de fond moo ci am wëral fépp benn condition de fond moo ci am mooy gannaaw ba ñu installé assemblée nationale ñaari at te assemblée bi ñu ko installé tey lay mat ñaari at depuis démb ci minuit wala tey ci minuit la mat ñaari at donc la condition de fond a été respectée ñaareel bi mooy forme bi respecté nañu ko lu tax ma ne respecté nañu ko mooy dañu ko ne na laaj wala na consulter premier ministre ak président assemblée nationale def na ko waaye dafa am loo xam ne yoon daf ko warlu woon sax daf ko warlu woon ci kaw président te président daf koo def moom te loolu yoon tënku ci woon mooy laaj conseil constitutionnel avis ci ban date mooy date bu baax pour dissoudre assemblée kon bu ma déggee ñu ne inélégance républicaine moo fi am ma dégg nga utiliser moo yoo xam ne comme forfaiture damay naan kuy def forfaiture du dem ba loo xam ne yoon sax tënku ko ci mu koy def le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye munoon na dissoudre directement assemblée nationale sans pour autant muy laaj conseil constitutionnel avis ci ban date la kuy contester après nga contester mais ku mel ni man dama doon wax ni man bi élection yi jàllee nañ ko waroon dissoudre bi nga xamante ne proclame résultat officiel président de la république ne déedéet damay laaj conseil constitutionnel avis parce que en toute matière mun na ko def selon l'article 92 de la constitution. dama la bëgg a baal ma rek baalu ma yegg s'il te plaît non c'est que comme da nga ñëw fekk maa ngi doon wax je veux te dire ak ñi ñuy suivre. xam nañ ne li nga wax nii exactement nous disons la même chose. waaw mais dama dégg baatu inélégance ak forfaiture. waaw loolu. voilà dinañ ci ñëwaat. kon peut-être da ngay retirer moo yooyu. donc loolu xam nga tax ma bëgg ñu tàmbalee ci. pour ñi xam ne li ñu tënk ñun sénégalais yépp ñuy vivre en société muy état de droit bi ñu bokk mooy état boo xam ne il est soumis au droit te bu ñuy wax ay textes moo ñu régir kon li président de la république def tey yoon moo ko may te ni ka yoon warloo ne ko fii nga war a jaar foofu la jaar ba gën ko ñoŋalee noo xam ne sax yoon exigé wul ko noonu ci façon boobu loolu moo jiitu loolu dafay tax après lépp lu ñuy débattre c'est un débat sur l'opportunité dinañ mën a xam yan moo nañuy bañ a utiliser ñuy bañ a exagérer bu ñu ñëwee sur l'opportunité lan moo tax ñu war a dissoudre assemblée nationale damay indi 7 raisons fondées yi tax assemblée nationale bii waratul woon toog gannaaw tey décret bi bu fekkente ne dañ koo signé tey midi man jàpp naa ne minuit nañ ko waroon signé amul benn seconde boo waroon teguwaat si le 12 septembre te dissoudre nañu assemblée nationale bi premier fait mooy bien fondé wu président de la république ak prérogative moom mu mën a dissoudre assemblée nationale nga xam ne corollaire am wala bokk li muy méngoog parce que corollaire sax du lu méngoo li muy méngoog mooy assemblée nationale am pouvoir def motion de censure damay fàttali ne assemblée nationale bii ñoo commencé woon yëkkati ne dañ bëgg a dindi loolu te loolu nag mu doon indi une rupture de l'ordre constitutionnel doon salfaañee cëru président de la république en tant que clé de voûte des institutions ce qui serait un précédent dangereux loolu mooy premier fait. deuxième fait baal ma pare deuxième fait mooy askan wi fal un gouvernement ñëpp xam nañ ne gouvernement bii la sénégalais yi jox bopp 54% nga ñëw ne da ngay def motion de censure ci contexte boo xam ne li mu naroon a jural Sénégal kenn xamul lu ci ay jëyee nga ni constitution bi lu mu maye dañ ko war a def déedéet ay prérogatives la par exemple vote de confiance premier ministre mun na bu ñu defee DPG pare mu soumettre boppam ci vote de confiance est-ce que premier ministre yi mujj dañ koo def donc nekkul ne constitution bi lu mu la may rek da nga koy def même bu dee ça rame à contre-courant dafay weddi peuple bi je donne un exemple constitution bi nii képp ku am majorité qualifiée à l'Assemblée muy 99 députés lu la neex nga dugal ko ci constitution bi
tey am na loo xam ne boo ko bëggoon dugal ci constitution bi Sénégalais yi génn jàkkaarloog yow 23 juin 2011 lan moo taxoon Sénégalais yi génn lan moo waral bi ñu reporté élection yi Sénégalais yi génn parce que lan li ngay def yoon may na la ko mais amoo droit def ko loolu mooy ñaar ñetteel bi mooy le débat d'orientation budgétaire yaa ngi koy wax sànq te di ko dëggal mu mel ni loolu dafay jaadu te lu jaaduwut parce que wax naa ko sànq loi organique mooy loi bi féete kaw après constitution bi loi organique bi tënk ni ñuy organiser les finances loi de finances loi organique boobu moo wax ni dafa war a am débat d'orientation budgétaire loolu assemblée nationale war a tijji débat boobu ñu liggéey ñu ne parce que premier ministre Ousmane Sonko am na wax yu mu leen wax yoo xam ne yéen da ngeen jàpp ne tegginewut ci seen xalaat ak beneen membre gouvernement bi muy le ministre porte-parole du gouvernement Moustapha Sarré ngeen ne da ngeen di annuler débat d'orientation budgétaire illégalement c'est-à-dire kon conseil constitutionnel bi fi nekk institution la comme assemblée jamono bi ñuy toll ci ñi accuser juge dafa nekk te ay assemblée nationale ñoo ko def ne corruption kon conseil constitutionnel dañoo waroon wax ne ñun tam dootuñu juger yi parce que dañoo accuser est-ce que wax bi ñu la wax sur le terrain politique dafay war a tax nga violer la loi mais violer une loi organique c'est très grave loolu mooy troisième fait ñetteelu fait mooy askan wi ñëpp xam nañu ne Sénégal tey li may wax nii képp ku nekk koo xam ne da ngay gérer laa wax moo xam directeur général nga wala directeur nga wala ministre nga xam ngeen ne les finances publiques dafa métti li ñu fi fekk difficulté yu métti la ci askan wi état bi dafa soxla alal ñun ñu diggaale ak askanu Sénégal bi ñu voté 54% dès le premier tour ne dañuy rationaliser les dépenses publiques ñëw dañuy supprimer au conseil des collectivités territoriales conseil économique social et environnemental assemblée nationale rejeté ko mooy assemblée nationale nee na askanu Sénégal bugguma ñu yaxanal alalu askan wi loolu mooy moo bi ñu jox juróomeelu fee bi mooy le premier ministre Ousmane Sonko bi mu nekkee premier ministre dañoo li njëkk a def mooy commission boo xam dañu ko teg pour mu xool le littoral muy le domaine maritime et ses dépendances salfaañe yi ci am njuuj njaaj yi ci am ñu woo assemblée nationale saisir leen pour ñu désigner ñaari membre ci commission bi assemblée nationale bañ bu ñuy wax guérilla parlementaire le mot n'est pas de trop c'est-à-dire bi ñu ñëwee premier acte yi ñu posé mooy nañu collaborer ak ñoom pour intérêt Sénégal ñu bañ ne déedéet dañoo ñëw pour bloquer mooy ñu naan le blocage systématique li ko jaarale moo ko warul jaarale parce que premier ministre wàll boo xam moo waroon bind président de l'Assemblée nationale pour ñu def mais pas le secrétaire général du gouvernement d'après information yi déedéet xam nga yooyu yëpp technique de blocage la pareeguma ci loolu juróom-benneelu fee bi après naa ñëw xam nga lan la il faut que ñu fàttali sénégalais yi ñan ñoo taxaw fii tey di crier au scandale mooy ñi nga xam ni juróom benn weer wala juróom-ñaari weer ci ginnaaw ñoo def lu inédit ñoom ñoo commettre forfaiture constitutionnelle bu gën a rëy contre le peuple sénégalais mooy xëy na dañuy reporter élection présidentielle assemblée nationale bii moo ko def assemblée nationale bii moo commettre cette forfaiture devant le peuple sénégalais assemblée nationale bii ñaari at nga wax mais ñaari at yi ñun peuple sénégalais yi comme ñaar fukki at ci ñun dafa métti parce que d'abord bi ñuy voté rek fii nañ fi supprimer ay liste titulaire Yewwi ñu dem bi ñuy installer président assemblée nationale pour ñu voter pour tabu président assemblée nationale gendarmerie ñoo dugg biir assemblée nationale image yooyu sénégalais yi ñu ngi ko fàtte ba tey li xew ci assemblée bii ñuy wax ay falsification de règlement intérieur de l'assemblée nationale fee yi yépp am nga bëgg nit falu askan wi jox ko 54% des suffrages valablement exprimés mu bëgg a doxal nga ne ko doo doxal nga bëgg moom mu continuer di subir loolu fi may daanele juróom-ñaareelu fee bi nag moo gën a garaaw mooy règlement intérieur bu assemblée nationale article 97 wax na ko constitution bi article 84 wax na ko entre date bi ñuy saisir assemblée nationale wala boog entre jour bi ñuy fixé pour ne déclaration de politique générale dafa war a am au moins 8 jours dañu war a informer à l'avance assemblée nationale bu le président de la république saisiré boole ci point yi ñu inscrit à l'ordre du jour ne la dama war a def dama bëgg premier ministre ci point yi mu bokk déclaration de politique générale nga ñëw yow xam nga ne 8 jours nañ la bind lan moo empêché woon assemblée nationale mu fixé ko conformément à la constitution conformément au règlement intérieur le 13 septembre ou le 14 septembre ou le 15 parce que c'est pour 15 jours mun na dem ba le 19 pourquoi ñu ñëw conférence des présidents imposer sans waxtaan ne dañuy jaar directement dem ci bureau pour ne par force dañ koy def le 11 mooy usurpation des prérogatives constitutionnelles conférées au président de la république pour raison yi yëpp dafa laaj nag
ñu delloo ak askanu Sénégal baatam laaj askan woowu est-ce que rupture bi nga xam ne moom la voté ci 24 mars bi weesu nga xam ne wax nga ko yàggagul juróom benn weer la moom la bëgg mu am ci assemblée nationale pour président nag am les pleins pouvoirs pour doxal wala dafay bëgg continuité am par rapport ak système bi nga xam ne lu musta am ci askanu Sénégal moom la def loolu mooy li ma bëggoon a wax pour tàmbali ci ne lii moo tax le président de la République dissoudre assemblée nationale ci kanamu peuple sénégalais donc c'est une décision légale mais c'est une décision légitime parce